waa APR ak seeni journaliste ngay wan jantub njolloor jantub digg bëccëg ñu ne la ñoom biddiw lañ gis. yow Diomaye moo la ëpp xam-xam. Moustapha moo la gën a cohérent. Moustapha Joe Biden lan la mais ëppale monsieur Diomaye. on se calme s'il vous plaît. Joe Biden lan la ëppale Diomaye. Moustapha il faut arrêter ce complexe là. Moustapha mbokk yi maa ngi leen nuyu laa Jóob de lii ko booy di sonkorisé man dama sama xol da cee sedd la sëñ mu daa sooxoon man Sonko ku ma gis nga koy def lu metti luñ la def sama xol day sedd ku ma gis nga koy wax lu metti luñ la wax sama xol day sedd noonu laa mel ci moom. Lat Diop dafa am lu mu waxoon ci semaine bi passé mooy affaire boo xam ne day wane complexe guñ complexe ñoom ñi nekk ci APR ak Benno Bokk Yaakaar moo tax ñi kenn wër leen dénk réew parce que complexe googu moo tax tubaab yi di ŋàcc ci lépp lu nekk suñ réew di ko yóbbu mu ko dégg mu ne waa ji yaa ngi imaginer léegi kii Poutine ñëw taxaw diw ñëw taxaw ñu ne Diomaye kay taxaw loolu mooy complexe pur et dur dama diggat beneen journaliste bu ko wax balaa loolu ma ñëw tuuti ci li booy yi def kii di Lat Diop. patriote yi ñoo am fulla la ñoom da ngay am seen ndaje da ngay am sa ndaje jox leen lekk jox leen naan jox leen xaalis bu ñu paree waayal la Sonko. affaire complexe bi ma doon wax te journaliste bi tudd Kader def ko ci guddi ndokk ba am na ku nekkoon ci plateau bi koo xam ne da koo recadré muy lu am solo mais di wane gars yi complexe bi nekk ci ñoom ndeysaan ku ci wax sax da ngay xam dafa complexe donte complexe moom bi Sonko ñëwee ak léegi mi ngi wàññiku nga naan di kuy wax sax doomi wolof nàmp wolof lépp boo waxee mu ne la nuñ koy waxee ci wolof dégguma wolof. te yow làkk bi ngay wax nii dangaa demoon jànge ko bii nag da nga koo nàmp bi nga nàmp nga ne dégguma ko bala nga jànge woon nga ne ku la wax déggoo ko nga mer gis nañ Maimouna Ndour Faye bi ko Tahirou Sarr waxee fii ne ko da ngay jéem a dégg français dafa mer ba complexe googu bu dañul ci nit ki développé wu day jafe complexe mooy li ñu war a gën a njëkk dindi ci nit moo tax sun mag ñi ndeysaan yàlla na leen yàlla fay boo daan gis ñuy yalwaanloo nit wala ñuy defloo nit dara wàcce ko dindi complexe am dindi lépp lu nekkoon ci moom te di ay jukkoy bakkan ñoom APR nag temps yi jéem nañ ci Sonko dem nañ côté bu nekk li ñuy wax taal bu tàkk côté bu nekk nga koy ëffee jéem nañ ci côté yëpp mënuñoo déstabiliser nit ñi nañ bëggee Sonko ñu ñëw nañu Sonko day toog ak Macky Sall day jalo ko ak moom man wax naa leen ne Farba Ngom yéen dafa mel ne da ngeen nu ñoo bëgg a wax ne kon Macky Sall mi ngeen àndal baaxul kon Macky Sall ko ànd ak moom maanaam pour ngeen jabole seen nit pour ngeen yàqal nit da ngeen naan toogoon na ak Macky Sall ça veut dire kon Macky Sall baaxul. Diomaye nag ni ko yàlla bindee gis naa ne comme ni mu nekkee jëmm ji tuuti ndeysaan te lu am solo la nag est-ce que xam ngeen ne ñi fi mas a jaar di woote ñi ci ëpp ay nit yu tuuti lañ parce que ñoom bëgg àdduna ak bëgg àdduna bëgg lekk ba mu ëpp souvent dañ koy moytu moo tax ñu cëpp Serigne Touba mii nit ku ndaw la woon te gis nga lim réalisé ci àdduna bi ñoom nag ci loolu lañ topp bu souvent wala ñuy génn photo Diomaye yi nga xam ne xëy na Diomaye wane na ci ak ñàkk bëgg àddunaam ñu naan kii moo ñu bëgg a jiite sénégalais yi nag bu fekkee ne jiite ponkal mu leen di sàcc borom biir yu leen di sàcc moo leen gënal jiite nit ku jub te tuuti nañ dem fale ay borom biir yu rëy yi fekkee loolu moo leen gënal nañ dem fale borom biir yu rëy yi ñu lekk seeni milliards ñoom ñu toog di xoole léegi ma andi journaliste complexe bi complexe ni mu may def non complexe ci li ma gën a naqari ci doomu aadama ci la bokk man doomu aadama ma gis nga complexe pare naa ci yow ci côté bépp du ma xaritoog yow su ma mënee wuti kër sax bu naree dend sax man ma puus la complexe dara laa ci waxul ci jikko yi ma gën a bañ ci àdduna la bokk parce que complexe dafa bokk ci weddi yàlla dafa bokk ci yow yàlla am num la melal am nu melal kee nga ne yow yàlla lii nga ma melal nii bëgguma la nga melal kee laa bëgg
loolu mooy complexe daf bokk ci weddi yàlla te des fois li la yàlla jox sax mooy gën mais sa complexe mooy tax li yëfi keneen ngay gis fi mu toll journaliste bi ay Joe Biden la gis ay Poutine démb dama ko wax ba benn waaye naan ma waaye dama ne leen man ku ma tegal Cheikh Anta Diop tegal ma Thomas Sankara sama bët jël leen ak nag respecté naa leen lool ci liñ def yëpp ba ma tegalee Sonko sama bët jël leen dem ci Sonko loolu laa wax benn waaye ne ma déet bul wax loolu na ma ne ko man sama bopp laa wax man li ma gëm laa wax léegi ñu déglu journaliste bi te ñëw. mais man j'ai très peur que pour ñu ne Diomaye ëllëg moom mooy le président de la République. lu tax. ah non. léegi ñu xool Amadou Ba xool Diomaye ba xam kan moo ci gën a présentable bëgguma dugg sax nit ak physique am wax dëgg yàlla lii may def sax bëgguma ko parce que mais pour wane seen naafiq rek même Cheikh Yérim Seck doon ko wax mais ku xool Amadou Ba toujours nga gis suufu kiyam bi costume am bi xaw ma ay ndomba la fi dugal xaw ma la ma fi dugal yàllaa xam ñu naan daa am ay ange ñi naan ay ndombaa fa nekk kenn xamul ak jëmmam ji mu ñuy nax nekk am màgget ba pare tent boppam bi ñuulal ko ba mu ñuul suñ dee wax ci physique waa ji ci boppam moo présentable loolu pour nekk président maa ngi jéggul nag physique moom lu doomu aadama lu yàlla def la moo tax kenn waru koo critiquer mais pour wane seen naafeq ñu continuer. Je respecte beaucoup Diomaye. Mais quand même sur le plan international je ne vois pas Diomaye dem jàkkaarloog Joe Biden. Je ne vois pas Diomaye en face de Macron ni en face de Poutine. mais Kader dans une république normale dans un pays normal yow doo nekk chroniqueur dans une télévision. ci xorom nag ku ne la Diomaye présentable boo ne ko lu tax du am dara lu mu la tegal dara lu mu teg ci loxo yi parce que su ne la woon amul xam-xam comme waa ji sax tontu na ko lool su ne la woon amul xam-xam su ne la woon du nit ku baax nga mën a comprendre mais jékki-jékki rek daan na nit présentable moom daal dégg naa ñu bari di ko wax nag même maa ngi dëkk ak nit yu koy wax mais sénégalais daal bu fekkee ne fal koo xam ne daal lekk ci alalu réew mi ba biir ba rëy moo leen gënal fal ko jub aco dañ fal borom biir yu rëy yi après ñu xool. non je te dis quand tu dis que ni Diomaye warul tu le vois mal mais complexe boobu foo ko jëlee. mais complexe boobu foo ko jëlee. Diomaye da nga ko dégg mu argumenté lu baaxul. li xorom nag mooy ku ko wax ba pare boo ko laajee li nga wax fan la ko teg du am tontu nga xam ne benn affaire bu ñuy sànni la nii buñ ko sànni am na doomu aadama yoo xam ne dañoo neex a orienté loo leen wax seen xel tàmbali di si sàkk. ñu mel noonu message yi ñuy sànni pour ñu mel noonu la maa ngi gis même ci TikTok bi ñu ngi jël ay photo Diomaye yu yàgg xëy na sax boobu étudiant la ñu jël photo yooyu di ko posté di wax ne kii moo bëgg a nekk seen président waa per ginnaaw ba ñu defee lépp luñ man andi ngànnaay def lépp lu ñu man mënuñu dara ci projet bi léegi jéem ñoo tuutalal jéem ñoo xeebul ñu xeeb Diomaye Faye foofu lañ ci combat boobu lañ nekk te combat boobu daanaka ñoom ñëpp ñoo koy mëne ñu nekk ci TikTok bi ñu nekk ci télé yi comme ni nga déggee journaliste bi rek. yow Diomaye moo la ëpp xam-xam. Moustapha moo la gën a cohérent. Moustapha reetaan ak jàppale say baaraam loolu rek la tontu bi mën a nekk parce que amoo dara loo teg ci loxo nit ñi ci li nga wax lu koy argumenté complexe yu mel nii nag man de complexe du ma ko jiital ci dara moom dara. sama àdduna complexe du ma ko jiitee ne ko tey laa ko mas a gis sax ab journaliste sax tey laa ko mas a gis xam naa su ma xamoon ndokk sax ba ma bàyyee déglu ay rajo ki télé vidéo bi maa ngi ko jëlee rek TikTok mais kii moom su amoon télé du ma seetaan télé ba su amoon rajo du ma déglu rajo wax dëgg yàlla complexe surtout maa ngi moom dara. Joe Biden lan la ëppale mais monsieur on se calme s'il vous plaît. Joe Biden lan la ëppale Diomaye. Moustapha. il faut arrêter ce complexe là. Moustapha ko xam-xam. ëpp ko dayoo gën koo bëgg réewam. on vous a entendu. mais man je dis. discours bi nag damaa gis même Lat Diop gis naa benn vidéo am buy circuler moom it discours bi la ciy wax ay bu Poutine taxawee nangam taxaw nan la Diomaye di taxaw nga xam ne gisoo dañ fee jël Afrique gépp naan la Poutine naan la Joe Biden muy loo xam ne ci complexe kese la lalu lii moo tax même Macky Sall respecté wul Sénégalais yi boo gisee Macky Sall respecté bitim réew torop bu dee Sénégalais yi ko faloon day mel na ay noonam lañ
lii moo ko waral lépp complexe. boo gisee même manifestation yi noonu la doon demee journaliste sénégalais dañ leen doon sànni ay lacrymogène di leen dégage. am na ci koo xam ne sax jigéen la woon ndeysaan noonu lañ ko sànni woon lacrymogène tànk bay ba gaañ ko mu jël ay bekk la doon doxee. bu dee tubaab yi nag ñu leen di nappal ak neggal lépp ci complexe la mooy complexe looloo tax mu bon day dem ba yow jàmbur bi da lay gënal réewum jàmbur da lay gënal sa réew moo tax ku complexe mënul nekk patriote mukk. man li sama position la. journaliste nan lay waxee ba pare ñu laaj la li nga wax fan la ko teg nga yem rek ci li sama position la après jeex na loolu yomb na bu dee loolu ñëpp mën nañoo dem def journalisme loo wax buñ la waxee nga ne sama position la après jeex na da ngay wax lu yanu maanaa wax loo xam ne da nga koy argumenté waaw kañ mu dugg ci boppi nit ñi laaj jom nag ni ko booy def li ma waxoon ci commencement bi kontaan naa ci lool dégg naa sax ndaje moom moo ko organisé woon booy patriote yi daal da ngay organiser sa ndaje woo leen jox leen ñu lekk naan nga may leen xaalis buñ payee wayal la Sonko noonu la de loolu de kontaan naa ci trop.